yàlla rek ma tawut liggéey si lépp moo nu ko ameel te kenn ku ne liggéey sa cër foo nekk dana fa fekk moom ah waaye jër te tala di tal adduna ba talatoo yàlla talatoo àlaxira mën naa nekk dara jëm ko dox jëm ci yàlla ba àgg ci li ñuy wax wusul mooy lan ahlu tasawuf ñuy wax wusul mooy àgg ci yàlla mooy lan ndax yàlla def na loo xam ne nii doomu aadama mën na caa àgg ndax yàlla dafa am béréb nit di dox ba àgg ca wala àgg ci yàlla ci waxi ahlu tasawuf mooy lan xam ngeen ne yàlla di amul béréb ndax moo sàkk béréb te nam nekkee woon ba mu sàkkagul béréb bi mu sàkkee béréb it noonu la nekkee kon xam ngeen ne nekkul ci béréb xam ngeen ne yàlla xajul ci béréb te dara mënu koo ëmb kon xajul ci béréb xajul ci jamono yàlla amul kon démb ak tey ak ëllëg amul daaw ak déwén ak ren amul fii ak fële amul jóge fii jëm fële yooyu yëpp amul ci yàlla nan lañ cay àgge doomu aadama suñu borom daf ko sàkk mu di li ñuy wax synthèse maanaam tànn ci li mu bind lépp lu ci ne mu tànn ca la mën a déggoo ba nekk doomu aadama mu def ko muy doomu aadama nga xam ne kon doomu aadama lu bokk ci malaayika ngi ci lu bokk ci Ibrahima ngi ci lu bokk ci njaa àll ngi ci njaa àll yëpp comme ni ñu wutee gaynde segg teneng mëfër jaani ñàngoor yooyu yëpp lu ci nekk li ci bokk suñu borom fab na ko boole ko ci doomu aadama fab lu bokk ci suuf ñax mi ak garab yi yëpp boole ko ci biir doomu aadama ba tax mu mën a nekk xalifatullaahi fil ardi nekk koo xam ne kii mooy wuutu yàlla ci kaw suuf xam ngeen ne suñu borom ni ma waxoon tànk suuf di ko suñu borom bindee dara mënu la dëkk ci kaw suuf si ngir tàngaayam ak melow amul jaww joo xam ne dara mën na cee noyyi ba bi muy àgg foofu ba ay mbindeef dëkk ci ba yu mel ne nit yoo xam ne ndax mooy cosaan la nit wala du cosaan la nit dëkk ci ba bi ñu naan aadama ñëw na ci loolu yëpp ñu dem ba ay jëmm yoo xam ne ay mbindeef lañu yoo xam ne mën nañu leen a tudde nit waaye du ñu nit dëkk ci ay malaayka yi xam ngeen ne am na ahlu sufli ak ahlul ulwi malaayka yi dëkkoon ak ñooñu xew-xew yi xew seen diggante ak ñooñu ak yàq yi ñooñu daan def ak dëng yi ak moy yi ak njuumte yi malaayka yi yooyu dëkkoon ak ñoom ci suuf yi daan gis yooyu ba jàppe noonu nit ba bi yàlla ne day sàkk xalifa ci kaw suuf mu di nit ñu jàpp ne nit bu dee xalifa bi yàlla bu ñëwee ne ñooñee lay mel yàlla fab lu bokk ci loo xam ne dafa xeetoog malaayka yi muy leer gi mu bindee malaayka yi muy ruux mu def ko ci nit def nit mu amee jikkooy baahima moo di bëgg bànneex bañ lu koy lor bëgg xéewal bëgg nooflaay bëgg wér bëgg alal bëgg lépp luy njëriñ ci kaw suuf amee jikkoy luy lore mën a lore amee itam lépp loo xam ne am na ci suuf si bopp bi taxaw taxawaayu asamaan si karaw bi taxaw taxawaayu ñax mi ak garab yi xel mi taxaw taxawaayu malaayika yi cër yi itam noonu doomu aadama ñëw sunu boroom di aji bind joo xam ne nit attanul daraam ba nga xamee ne ba suñu borom laajee ba ko Moussa laajee ne ko dama laa bëgg a gis mu ne ko mënuloo maa gis maanaam jëmmi doomu aadama matière la te mënu la gis yàlla na nga xool doj lii la gën a dëgër ma feeñu ko bu melee na meloon nga soog a yaakaar ni man war nga maa mën a gis ba suñu borom feeñoo doj ba gën a dëgër mu nekk mu mokk ba nekk pënd boo xam ne dafa teg ci asamaan diggante asamaan ak suuf nga xam ne kon ulama yi dañu ne lu toll ni bën poussé la Moussa gis ñii ne Moussa la mu gis gaawaay bi mu gaaw dafa mel ne rek jinne ju lay fàdd si ñu mën koo misaale oto boo xam ne oto bu gaaw boo xam ne dafa la fiir
bi nga déggee bi nga daataan geesu di ko gis ak si na ci sa kaw ba dal ci sa kaw ni Muusaa dal di xamee jotu faa gis dara ñu ne nag kon nan la doomu aadama di wuutoo yàlla ci suuf da nga xam ne moom yaram la yaram mënu la gis yàlla yaram li ci sax mu di bët mënu la gis yàlla li ci sax di dégg muy nopp mënu la gis yàlla loxo mënu la lamb yàlla daj ko nan lay àggee ci yàlla mais doomu aadama bi nga xamee ne yàlla dajale na lim bind lépp lu ci nekk la koy taxaw ci moom sàkkal ko daf ko war a jox dund boo xam ne mooy dund kaw suuf moom la ñu war a dund ci suuf dund boo xam ne malaaka mënu koo dunde ndax kon du déggoog suuf ndax xéewal yi yàlla def ci suuf mu di li ngay bay muy meññ nga di ko dunde li ngay def ci suuf si di ko ci génne muy wurus wooy takk muy weñ bu ñuul goy tëgg di ko jëfandikoo bi wala muy gànnaay wala muy safara sooy taal wala ba ci pétrole bi nga xam ne dañ koy génne suuf si loolu lépp bu doon malaayka yi nga xam ne aaju woo mu ko du am nga xam ne kon yàlla ki mu indi ci suuf mu mën a jëfandikoo loolu lépp ba noppi te du tee mu mën a diggaale ak suñu borom ba mën koo xam da nga xam ne noonu la ko nit mën a xamee dafay ku boole lépp li nga xam nag li ko may moo di ruu ñu ne ruu lan la ruux am na ar ruuxul xayawaan yi am an nafsu naatiqa ruuxul xayawaan yi mooy li nga xam ne mooy dundal nit ki wax nañ ko téeméeri yoon lii dundal moom nit ak Ibrahima ñoo ko bokkale li nit am nag ba tax mu nekk xalifatullahi fil ardi moom la ñu tuddee mooy alxaqiqatu muhammadiya la taxaw moom ci lañ ko tibbee moo di ar ruuxul an nafsu naatiqa jooju nga xam ne mooy li dëppoo li jaxasoo ba mu ngi te dëkk ci almalaw la'laa muy téey ba mu dëkkoon nga xam ne foofa la xeetool ba mu fa nekkee xam lépp lu malaaka yi xam mu di ko xam di gis lépp du fàtte dara mën a teewandoo ci béréb yu bari amee melo yu bari yoo xam ne lenn luy matière melo woowu ko melo woowee nga xam ne moom la ruu melo woon ruu nag war a dikk ci àdduna ngir nekk ci biir doomu aadama ñu sàkk an nafsul bahimiya muy beneen ruu boo xam ne mooy an nafsul xayawaan yi moom la ñu ajis mun la ki fa yaxya bii insaan nga xam ne moo diggante yaram bi nga xam ne mooy màgg mooy matière ak an nafsul naatiqa boobu rek ñi nga xamee ne duñ ko faral di misaale boo bëggee taal safara natt ñu digg da ngay wut niit wala këy da nga ci sax pétrole wala essence bi ñu gaaw a jàpp nga xam ne kon safara li tax natt mu dëgër moom daal di koy mën a tëyee ba mu di ko dundee di ko lekk mooy li tax jëm nit nga xam ne yaram la ci suuf lañ ko dund ci ban mu mën a ci gaalee ruu bi nga xam ne moo jóge ci almalaw la'laa ruuxul xayawaan yi nekk ci diggante bi nga xam ne dafa am lu mu bokk ak yaram yi am lu mu bokk ak ruu gëre ñu loog moom moo tax ñu mën a jàppante ñoom ñaar ñëpp ruu boobu na nga xam ne moo jóge almalaw la'laa nga xam ne bokkoon na ci ñorom xam yàlla xam di gis aras di xool lawhul mahfuus di xam lépp luy am mën a teewandoo ci béréb yu bare ndoo ci benn jamono ma leer goo xam ne di jaxasoo lëndëm bëgg lu dul yàlla xam yàlla bëgg ko mu dugg ci yaram ci ko kaso ba bëggloo ko adduna ba tilimal ko lëndëmal ko doomu aadama bi nag nekk diggante ñaari cosaan yoo xam ne dañoo bañante benn bëgg ci moroomam koo ci dimbali fab ka ca def koo ci yëral feebaral ka ca def doomu aadama bi nag dina dikk xamal ko ne ko ñaar yu bokk lañu boole ci yow moo di ruux ak yaram ruux nag am na leer boo xam ne yaram a koy fay li yaram di laaj boo ko sàgganee wala nga néewal ko te nga lii moo laaj nga jox ko lépp ruux bi dana du mën a dellu ba mel na ngelam bëgg duggagul ci yaram waaye dana ko jege ba nga xam ne ak dellu ba mel na ngelam bëgg duggagul ci yaram waaye dana ko jege ba nga xam ne da nga jokkaloog al malaul ala bi nga doon waxtaane sànq nga xam ne leeru malaul ala dana dugg ci xolu nit ki ba nga xam ne dana xamati boromam ni ko ruuga xamee woon dana yër lawhul mahfuus mu bañ mën koo tuddee al insaan kaamil nit ki bu àggee ci diggante boobu mooy bérébu xoolukaayu yàlla ci suuf nga xam ne mooy taxawal yàlla ci suuf si diggante ji mi def sallallahu alayhi wa sallam taxawoon di àtte jamono ci lay toog moom nga xam ne kooku moom la indi ko bu tuddee al wusuulu mooy àgg gi fekk na Imaam Xasaali misaal na ne ci maanaam istilaahu ahlu tasawuf lañ ko tuddee wusuul waaye su borom ci boppam nekk na loo xam ne mbindeef mënu caa àgg dëgg àgg gi ñuy wax li di àgg gi mooy
nit ki lu doon melaw doomu aadama dañ na ci moom ci melaw yi sib yi nga xam ne doomu aadama daf koy jagoo tey dox digganteem ak almalaul la'la melaw waane itam lépp melaw woo xam ne mooy tax mu xeetoog almalaul la'la ñu ne nag kon noona ñeent noon yi nga xam ne ñoo koy xëcc jëmee ci adduna ba mu gannaaw boroomam